بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi ñuy déglu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balu xaq di am mbégte ci dikk ak yéen tey ci tomb bu am solo ci tomb yi diine di jàngale bu fekkee sax mënee sul ni sax bu fekkee mënees ni sax mooy bi ëpp solo ci tomb yi diine yi ginnaaw tawhid muy tomb ban muy xam-xam ak solo si ko suñu borom jox ci alquran xam-xam ak itte ji ko yonente bi jox ci ay waxam xam-xam ak gëdd gi ko Sëriñ Tuubaa jox ci biiri mbindam la ci jëkk rek mooy aaya bi jëkk wàcc ci alquran sunu borom di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani ko iqra bismi rabbika alladi xalaq mu mel ni njàngale mi yonente yi doon jàngale fii ci tàmbali bi rek la wute ak njàngale mi philosophie yi di jàngale ak scientifique yi muy baatu bismi rabbika baat bi rek moo jëkk a xàjjale njàngalem yonente yi ak njàngalem philosophie yi ak scientifique yi ngir ñoom baatub iqra danañ ci ànd ak ñun waaye nag baatub bismi rabbika jooju ci la wote bi di tàmbali amee kon li am solo ci jullit mu xam ni iqra bismi rabbika am na lu mu jubloo jàngale te mooy xam-xam yépp a am solo waaye xam-xamu diini ci ëpp solo bu jàllee beneen xam-xam bu ñuy jariñoo ci àddina bu ne it nanga ko ëmbee mbalaanum diine te mooy na ko diine tax a jóg na doon loo xam ni diine moo koy wër ci bët yépp ba saa bu jógee du mën a jaar fenn fu dul ci buntub diine sunu boroom tabaaraka wa taala ci alquran mu giñ ni wal hasri innal insaana la fi xusr mu giñ ni giñ ci jamono ne nit day ku perte la waaye mu settee ci pertement boobu ñeenti xeeti nit ñeenti ñooy ñan mooy illa alladina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr ñépp a perte ba mu des ñeent ñi gëm di jëfu yiw di dénkante ak dëgg di dénkante ak muñ nit ki ci pertement la nekk li fekk muy gëm waaye ngëm googu it doyut jëf daf koy firndeel muy jëf ju baax waaye yemut foofu nga weesale ko sa bopp di ko dénkante ak sa mbokki jullit yemul foofu ngeen di dénkante ak muñ ngir lu leen ci mën a gàllankoor lu leen ci mën a gaar ngeen mën koo muñ kon ñeent ñooñu la suñu borom wax ñoom rek ñoo mucc ci pertement bi doomu aadama perte muy ki gëm di jëfu yiw di ko dénkante ak i moroom dénkante ak dëgg ak i moroom di dénkante ak moroom it ak muñ mu mel ni melo yooyu kon yi suñu borom wax ni kooku moo mën a mucc mënta am mukk ci lu dul ak xam ndax jëf ju mën a doon ci kaw xam lay tegu doog a mën a jàll moo tax sunu borom tënk ak ragal yàlla ci ak xam ni innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama mu mel ni bi mu xam leen ni ñëpp a perte ba mu des ñii it jëf ji yow jëm jëkk a wax rek fokk xam-xam am nga doog a mën a jaar ci yoonu jëf aw yiw moo tax sunu borom wax ci alxuraan ni ñi ragal yàlla nag mooy ñi am ak xam ñi am xam mu mel ni ñi amuk xam it ñoom la suñu borom wax ni ñoo mën a seere dëgg-dëgg tawxiid shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist imam Xasaali day wax ni fii rek mënees na fee xamee solo si xam-xam am ak teraanga ji suñu borom jox borom xam-xam yi ndax bi mu nee suñu borom seere na bi mu jiitalee bopp moom yàlla
teg ci malaayika yi boroom xam-xam yi la ci teg ñoo ñetteel way seere yi ne yàlla rek mooy bur dox bu mu doon it dafa war a tegu ci ak xam mbaa du jub moo tax suñu borom ni yonente bi nee leen lii mooy sama yoon damay woote jëm ci yàlla waaye nag teg ko ci ak xam gis-gis bu leer qul haadihi sabiliya ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittabaani noonu ci alquran sunu boroom digal ci jullit ni leen teewoon bu mbooloo demee jihaati mbooloo des fi ci yonent bi di jël xam-xam yi ndax bu ñee ñëwee ñu mën leen a jot li liñ fa xame loolu ba tey jihaat ak xam-xam ñoom la sunu boroom làngale ñu bokk genn làng moo tax ba noo xam di wax ni ñaar ñoo tey diine muy al umaraa wal ulama mooy boroom xam-xam yi ak ñi nga xamante ni ñooy jiite guerre bi aaya boobu mooy fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxdaruun su boroom day wax ni te benn kuréel dem rek ci jihaad ja te bi ci des fi ndax bu ñee ñëwee ñu mën leen a jottali liñ jëloon xupp leen ndax ñu mën a moytu li ñu war a moytu loolu benn la ci niñ koy tafsir tamit boobu ñu bari ci borom xam-xam yi it moom lañ gën a sukkandiko muy boobu ma wax noonu ñu fete aay bi am na yeneen dégg ñu ci am nag waaye dégg woowu mooy wi gën a bari ñu ci ànd kon muy tekki rek ni jihaad bu ñii demee di jihaati ñii des fi di sàkku xam-xam kon xam-xam day taxaw taxawaayu jihaad sàkku xam-xam dafay taxaw taxawaayu jihaad yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadisam mu soññee ci xam-xam moom itam ci ay xadis yu bari yu bokkut bi ci jëkk mooy man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin yàlla nag ku mu namm ci moom aw yiw dana ko may ak dégg ci diine delluwaatit ni isa maata ibnu aadama in xataa amaluhu illa min salaasin doomu aadama bu faatu lépp may jeex ba mu des ñetti mbir muy sarax bu mu fi bàyyee muy dox sarax buy dox nag moo xam dangaa ubbi daare alquran wala danga bënn ab forage wala danga tabax jàkka wala danga def benn entreprise boo xamante ni mbooloo ma cay dimbandiku li ñuy wéy di ci dimbandiku te la ma ngi koy def nga amoon ci yenn ju sell sadaxa jaariya li ci mën a dugg dafa bari mooy sarax boo xam daal boo fi jógee day wéy di dox dana la fekk fa nga nekk bu ñaareel mooy xam-xam boo jàngale ñu di ko jariñoo li fekk ña nga koy jariñoo yool bi di la fekk fa nga nekk wala ñetteel bi ci ñi nga xamante ni dina faatu ba noppi mu di ko fekk ci bàmmeelam mooy doom ju baax doom ju yiw joo tegoon ci yoonu xam-xam ak diine mu di la ñaanal yàlla xam-xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aar ko lool bañ lool kuy jël xam-xamu diine di ko wute àdduna day bëgg nga sellal sa yéene ci sàkku xam-xam moo tax beneen benn hadis dafa wax ni képp ku sàkku xam-xam boo xam ne dañ cee waroon wut yàlla te bi nga koy wute woo ko dara lu dul bëgg ci poñetum àdduna na nga xam ne xetuk aljanna du la xeeñ yonente bi dénkaane na ne xam-xam lu ci nit xamit na ko jottule ak nu mu toll ni balligu anni walaw aaya na ngeen jot li jële ci man lépp lu ngi jële ci man na ngeen ko jàllale donte benn aaya la sax delluwaat ni li yuballigh ash-shaahidu minkum al-ghaa'iba ki fekk ci yéen na ko jotal ñi fekkewut loolu lépp kon ab soññe la ci li nga jël ci xam-xamu diine nu mu toll nga jottuli ko sa moroomum jullit ma ci jotut xam lépp yàlla baaxewu ko kenn xam lépp yàlla baaxewu ko kenn ndax suñu borom li wax ci alquran mooy wa maa uutiitu min al ilmi illa qalilan waaye nag nañ di si góorgóorlu kem kàttanam di jéem a dolli ko xam-xam minal mahdi ilal lahdi bu xàmmee ndi joram ak càmmoñam ba bu muy dugg bàmmeel bés bu set war naa fexe ba dolli ko del sub xam-xam te lu mu jëlit mu fexe ko jot li mbokk yi jullit yi loolu lu ñu soxla la ci diine la ca desit mooy li nga xam nu mu toll nga di ko jëfe ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne
képp koo xam ne jëfe na lim xam sunu borom dana ko xamal lu mu jàngul man amila bi ma alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam. xam-xam nag am na ci yoo xam ni fardu ayni la mënta ñàkk. fardu ayni nag bu ñu ko xam mooy li mënta ñàkk ci nit ki nga xam ni diggante lekk ak naan ak yónni demee kenn du ko defal kenn. naka noonu mbirum diine da ci am yoo xam ni kenn mënu ko defal kenn lu mel ni julli juróom waxal sa bopp laa ilaha illallah ak sa pas-pasu bopp kenn mënu laa fasaaleel. waxal sa bopp ni laa ilaha illallah dugg ci diine ji kenn mënu ko defal. julli juróom kenn mënu ko defal kenn. woor noonu asaka noonu aj màkka noonu yooyu moom la ñuy tuddee juróomi ponk yi nga xam ni ay furodul ayaan la kenn mënu ko defal kenn. yooyu moom nit ki war naa góorgóorlu ba la ca aju mu xam ko. nit ki lu aju ci àttee julli àttee woor àttee asaka àttee aj ak bu demee ba war a dugg ci wàllu commerce la ca diine di araam la ak lu mu ci daganal la mu ci araamal lu mu ci mën a doon daa war a góorgóorlu ba jëm koo xam. loolu fardu ayn la ci moom. àttee julli laab moo jiitu laab julli woor aj ak asaka ak yoonu demee. li sëriñ bi wax ne xultu waxat xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fiihi fa dan nasu dalilun xat'i. mu ne sëriñ bi ni sunu boroom araamal na ci mépp mukallaf muy jëf jenn jëf te xamul la ca sharia atti. boo demee ci Sahih Bukhari ma ngi cee nettali ni am na ku laaj Sayyiduna Ali radiyallahu anhu ni ko ndax yonente bi da leen a beral ab téere ndax dafa am beneen téere bu nga yor bokk alxuraan ji li ñuy jàng mu ni ko déedéet téere bi yàlla bii fi nekk mooy li ñëpp bokk. li ci sun borom di baaxee nit nag mooy may ko ci dégg gu muyul ay moromam. daal ni ko xanaa li nekk ci téere bii mu ko wax nag loolu borom xam ne dañ ciy dégg ni mooy bind xam-xam kon day farata loo ci mën a jàpp nga jàpp ko loo ci la nga ci jàpp ne boo ko doo ko mën a jàpp nga bind ko ngir di ko fàttaliku. mu ne ko lu nekk ci téere boobu mu ne ko téere bi daal li ci nekk mooy kuñ tëj nga fexe ba génnee ko ab julliti dee su ko rey ci sababu yéefar bu mu rey. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dalu wax ni ñeetaane wërta am ci lu dul ñaari mbir képp bu ñeetaane day am ci la war a am muy kii suñ borom jox alal mu di ko dépense financé ci dëgg ak kii suñ borom jox xikma mu cay àtte di ko jàngale. ñaar ñu daal bu fekkee ñeetaane am na ñoom rek lañ war a ñee. bokk na ci li tegtale solus xam-xam ak jaral gum war a jaral doomu adama mooy yonte yàlla Muusa ab yonente la te teewul bi ko sun borom ne diw xamal naa ko lu ma la xamalul dañu ko tegtal ma fa mu nekk ngir ma dem jàngi ci moom loolu yi nga ko xamal te xamaloo ma ko. muy dem dem ci Xadir te alxuraan nettali ko xissa bi ñu nettali ko ci Sahihul Bukhari te mooy wa is qaala Muusaa li fatiihi laa abrahu xatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya xuqba. noonu nettali woon nañ ko ca gannaaw mooy dem gi Muusaa demoon ci Xadir ngir sàkku xam-xam bu mu xam te xamu ko. loolu liñ ci war a jànge mooy jamono bu ne nit ki dafa war di jéem a dolli ko xam-xam kem kàttanam ak fu mënatul bañ cee xeeb kenn ndax xam-xam bi mën naa jóge ci ku la suufe fuuf ni mën a jógee ci ku la kawe ni mën a jógee ci sa morom moo tollool niveau. kon bu kenn xeeb ci làmmiñu kenn xam-xam kuy wax xam-xam nañ ko déglu ngir nga mën caa jële benn baat bu mën a jariñoo. loolu danañ ko dégg ci xisab Muusaa boobu ak Xadir. yonente bi ba muy ñaanal Ibn Abbas daf ko ñaanal ne yàlla nañ ko xamal alxuraan allahumma allimhu alkitaaba. loolu kon ñu itam danañu ci dégg ni ñaan gi gën ci goy ñaanal gone mooy nga ñaanal ko mu xam diine yàlla ji xam alxuraan xam wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu jëlee ci Abu Musa radiyallahu anhu mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi di misaal ni li ñu ma yónni ci ak njub akub xam-xam mi ngi mel ni ab taw bu wàcc taw bu bari bi mu wàccee nag am na ci suuf yi suuf soo xam ni ak joor la dana sax am ñax boo fa defee dugub mu sax boo fa defee gerte mu sax nit ñi mën cee jariñu
jur gi mën cee jariñu waaye suuf si am na beneen béréb boo xam ni day mel ni aw xur wi dina tee ndox mi nit ñi mën a jël si ndox moomu di ci wëgg seenu jur di ci naan di ci roosi seenu mbay waaye mu ne suufu ñetteel si ab jànj lay doon wala kekk boo xam ni bu ci ndox mi sotti ko képp dee tarxiis wàcc ca suuf waaye jànj boobu dara du fa sax du sax am ñax du tey am ndox mu misaal ko ni mooy ñetti nit ñi nga xam ni kii dafa jël li ma andi jariñoo ko kii jël ko jariñ ci nit ñi kay ca des nag wàcc ko mu rot nga xam ne mu romb ci ay noppam noonu lay jàll noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale li ko yàlla yónni ak nit ñi ni ñu ci taxawe bokk na ci sarti bis peñ ci Yonent bi ne woon ba dañ caa àgg des na yëkkati xam-xam ak réer tasaaroo nit ñi di naan sàngara njaaloo fes fang loolu ku ne xam ne àgg nañ ca yëkkati xam-xam néew bari yomb lool ba noppi néew ak réer tasaaroo nit ñi di naan sàngara njaaloo yi tasaaroo ci àddina bi loolu ku ci yàlla musal war ngaa gën a góorgóorlu di ñaan yàlla mu gën la ca musal te ngay ñaan yàlla mu saxal la ci ak njub te nga gën a góorgóorlu ci wut xam-xamu diine loo ci dolli ko di ko jéem a jëfe sa kam kattan saxaaba yi ci seen xër gu ñu xëroon ci xam-xam Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu ak beneen dëkkandoom bu mu dëkkandooloon ci lansaar yi dañu daan wuutoonte ci jataay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu kii xëysee kii dem ca marché ba kii yendoo déglu xam-xam yi jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngoon jotee mu jox ko dëkkandoom bee bu ëllëgee kooka ñëw yendu si kii dem ca marché ba ngir xër guñ xëroon ci xam-xam ba ci jigéen ñi saxaabiyaat yi àggoon nañ ci ni Yonent bi ñun kat dafa mel ni góor ñi dañu noo ëpp tawfiq ci yow dañu ëpp xaas ci yow ndax ñoom dañuy am ak yow jotaay di jël ci yow xam-xam te ñun amuñu jotaay boobu te nga noo may bés boo xam ne sunu bés lay doon nga jàngal ñu ci xam-xam ba Yonent bi may leen ko dajale leen waar leen waarate boo xamante ni lu leen di amal njariñ la di amal njariñ mboolem jullit bu jigéen bu ci jot ilaa yawmil qiyaamati kon jigéen ba tey na am xirug lu mu mën a jël ci xam-xamu diine mu di ko am loolu dañ ko jàng ci saxaabiyaat yu yaandoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Darda radiyallahu anhu nettali na Sunan Abi Daawud moo ko nettali jële ko ci Abu Darda radiyallahu anhu moo wax ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne képp ku sóobu ci aw yoon woo xam ni da cay sàkku xam-xam de yàlla dana ko sóob aw yoon sóob ko ci aw yoon ci yooni aljanna yi te malaayka yi it dañuy wàccee seeni laaf ngir gërëm loo li ki sàkku aji sàkku xam-xam ji di def maanaam ni koy sàkku xam-xam borom bi malaayka yi dañuy wàccee seen laaf ngir yëkkati ko ngir cëral ko mu wax ni boroom xam-xam bi ñi ci kaw asamaaw yi ak suuf yi yépp koy jéggalul bu ci jën yi ci biir ndox mi sax dañuy jéggalul boroom xam-xam daal di wax ni ngëneelul aja xam ci jaamukatu yàlla bu xamut mi ngi mel ni ngëneelul weer wi ci guddik fukk ak ñeent ni muy gën a leere mboolem biddiw yi ci des noonu la aja xam ji di kawee mboolem jaamukatu yàlla yi tegul sinu jaamu ci xam mu teg ca ni yonente yi ñoo boroom xam-xam yi ñooy wuutu ñoo donn yonente yi daal di wante yonente yi kat bàyyi wuñ fi diinaar bu ñu leen donn mbaa ab dërëm waaye xam-xam la ñu fi bàyyi ñu di ko donn ku jël xam-xam boobu daal na nga xam ni seen ndono jël nga ci cër bu am solo ba ci sun maam Aadama sax lenn ci borom xam dañuy wax ni ndekete cër bi ko sun borom jox ba tànn ko ci kaw malaayka yi cëru xam-xam la ndax waa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala malaayka sun borom daf ko xamal turi yii ci àdduna yëpp ginnaaw bi mu woon yooyu malaayka yi ñu leen xam ngeen turi yii ñu ni ko subhaanaka laa ilma lana illa ma alamtana sellal nañu la xamuñ lu dul loonu xamal waaye ba mu ne aadama am bi ahum bi asmaahim léegi nag aadama ñëw leeral leen mboolem turi yooyee loolu kon ngëneel boobu nekkate mooy ngëneel bi suñ borom defal sunu aadama ci kaw malaayka yi yonent bi dellu ne àdduna lépp dañ ko rabbu li ci biir àdduna lépp dañ ko rabb même des tudd yàlla ak lu ko niru ak aja xam ak kuy xam lu wax na ni àdduna lépp dañ ko rabbu ba mu des tudd yàlla ak lu ne demee ak sàkku xam-xam ak ki xam mbaa ki xam lu ñun képp la fi yàlla bàyyi rëbb leen waaye li ci des lépp yàlla rëbb na ko kon sun borom ci alxuraan ba tey wax na ci ni
ñi xam ak ñi xamut duñu mën a yem qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun mu wax yonte bi ni ko laaj leen nee leen ndax ñi xam ak ñi xamut danañ mën a yem te duñu mën a yem képp mooy tontu li yemuñu rek lay tekki maanaam laaj boobu laajub inkaar la laajub wane ni mënta nekk mënuñu yem mukk ci àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi suñu borom dina ba di ko digal mu dolliku lenn dañu ko waxul rabbi zidni ilman ñaanal yàlla mu dolli la xam-xam yàlla di yëkkati daraja yi boroom xam-xam yi wax ni yarfa'illaahu allaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaatin yàlla mboolem ñi gëm ci yéen dana leen yëkkati waaye dina yëkkati waat nag daraja yi boroom xam-xam yi ba tey ab jullit bu nekkoon war nañ góorgóorlu ci dolliku xam-xam fu mu toll ginnaaw bu ko yàlla may ak ngëm ndax ak ngëm leer lay doon gu suñu borom di def ci xolub ku ko neex waaye ginnaaw boo gëmee ba noppi nag jamono bu ne ngay sàkkoo dolliku xam-xam ci ngëm googu ndax lu gën a dolliku mu di la gën a yéege digal gi mu ko digal yonte bi rek am njàngale la ci mboolem jullit yi ngir ñu xam gëdd ak xam-xam ni mu toll di ñaan yàlla nag mu saxal seenu ngëm ci seeni xol rabbana laa tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab jullit bi jamono bu ne war na ñaan yàlla ngëm gi mu ko defal ci xolam mu di ko dëgëral jamono bu ne it mu saxal ko bañ a jàngal ab xolam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen farata la ndax dayoo bi tax suñu borom bind doomu aadama muy jaamu ko wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni jaamu googu mënta nekk mukk ci lu dul ak xam moo tax yonente bi ni farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen te usul dañuy jàngale ni lépp loo xam ni boo ko deful la nga war a def doo ko mën a def loolu yi da lay war bu fekkee ni bala ngaa mën a jóg taxaw julli dangaa naan potu ndox bii boobu waa tax potu ndox boobu naan ko taxawaayu julli lay taxaw da nga ko war a naan boo dee daal di war ci yow ni la julli war la lay war ngir moo mën a tax nga def li la war loolu moo tax kon sàkku xam-xam dafay doon lu war yonente bi xeymam lool nit ñi xam-xam ngir wax na ci benn xadis ni nit ñi duñu daje mukk ci ab néeg amut ñenn ñuy daje ci ab néeg ci néeg yàlla yi dafa jàng téereb yàlla bi di ko jàngalante ci seen biir taddu ak dal wàcc na ci seen kaw illaa nasalat alayhimu sakina wa xashiyatuhum rahma yërmaan dina leen muur malaayka yi peeg leen yàlla tudd leen ci mbooloo ma nekk fa moom léegi ñoo ñi nga xam dañoo dajaloo ci jàkka ci benn néeg ci néeg yàlla yi dafa jàng alquran di ko jàngalante ci seen biir de sun borom dana leen defal ak dalu xel dana leen defal ak dal defal leen it malaayka yi peeg leen mu wàcc yërmaane mu muur leen yàlla limaale leen ca mbooloo ma nekk fa moom Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu ak xam-xam Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir yeesal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni yonente bi wax na ci xadis ni yàlla dina def bépp téeméeraat suñu borom dana fa wàccee ci xeetam wi koo xam ne day yeesalaat diine ci xoli nit ñi ndax nit dafa gaaw a fàtte saa buñ amee lu ma téeméeraat ba dañ ko am sax nit ñi dañuy fëtt lañ jàngoon booy fee suñu borom dana ko dugal ci xolub nit ki def ko ci ay cëram def ko ci ak ruuxam mu di ko dund gu wér ba mel ni ñu ko daan dund jamono yonente bi sallam ba loolu doon aw lay ci képp ku bëgg a dundaat diine dana gis foo ko jaar moo tax Sëriñ Tuubaa bi li mu wax mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu damaa yéene lu yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa wax ni sunna alquran ak sunna doonut luy màggat waaye day màggat ci xoli nit ñi ñu war koo yeesalaat ci seeni xel yeesal ko ci seeni xol ba ñu dundaat ko moo tax yeesal googu lim laaj kon jamono bu ne mooy mu ñëw yeesalaat alquran la alquran junjoon mu joxañ ko la mu wane woon mu wane ko moo tax nu alquran ak wax yonente bi fonke xam-xam day feeñ ci mbindum Sëriñ Tuubaa sëriñ bi wax ni yaa ayyuha sibyaanu di digal gone yi di digal waxambaane yi ni leen yéen gone yi na ngeen farlu ci sàkku xam-xam yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda yéen gone yi bu leen soxla woo ludul ak njub wa bil ulumi istaxilu na ngeen soxla woo it xam-xam yi
fashtaxilu bil xifzi wa tilaawa na ngeen fexe ba seen itti jëpp na ngeen ko def ci di mokkal ak jàng wajtani boo majaalis saqaawati na ngeen di moytu jataay yi nga xam ne jataay taxit la bu ngeen fa demee du ngeen fa déglu baax du ngeen ko fa amee du ngeen ko fa xamee na ngeen di moytu jataay yooyu te tànn jataay yi nga xam ne jataay yu ngeen di jube la jataay yu ngeen di dolli ko xam-xam la jataay yu ngeen di dolli ko ak mokkal la waxambaane mun leen yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi bu fekkee ragal ngeen gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëf delluwaat ni xale bi ni jullit bi nga xamante ni daa jóg jëm ci boroom tey mënta ñàkk innaka kaadihun ila rabbika kaddan fa mulaaqihi nit ñëpp ñi ngi dox waaye ci seen borom lañ jëm te fokk dañuy dajeek moom mu ne nag wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi ihmal naasika bul bàyyi mukk xam-xam ci benn bés bu set na nga fexe ba am dars bu bees boobu nga xamit na nga fexe ba jëfe ko noonu mu soññee ci xam-xam ni al ilmu wal amalu jawharaan xam-xam ak jëf mi ngi mel ni ñaari wurus ñaari gànjar yu seer yoo xam ni loo ci bëgg jënd rek mën ko ci jënd ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira li xayri yi daareen yajlubaani xam-xam ak jëfe ko ñaari gànjar lañ yoo xamante ni dañuy xëccal nit ki yiwu àdduna ak yiwu alaaxira mu teg ci ne fa fiihi majtahid kon na nga ci farlu wa fi tasfiya ak sellal ko min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk wa fi tanqiya ak sellal ko mu wax ni xam-xam ak jëfe xam-xam na nga ci farlu te lépp lu ko war a yàq nga fexe ba randale ko mooy jamono bu ne ngay xam di jëfe di bàyyi xel di moytu di góorgóorlu ba lu ko nar a yàq lu ne dañ mu del na waman nahaakum wax ne taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami képp ku leen tere xamlu na ngeen xam ni tereem googee ak réer dong la daa ci teg ni is kullu man fi dha zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin is al amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal mu wax ni képp koo xam ni mi ngi leen tere xamlu na ngeen xam ne ci réer la leen jëme ndax jamono bi ñu toll kat képp ku tere xamlu de ma ngay woote jëm ci bidaa ku lay tere sàkku xam-xam woona la jëmale ci bidaa ndax xam-xam jëf ju mën a doon bu ante ko xam ay yàqu-yàqu yu bari day jaxasoo ak moom daa cee tegit ni is kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nusira bépp aji jëf juy jëf te la muy jëf teg ko ci ak xam jëf ji dafay mel ni pënd bu ñu wisaar ndax lu ko yàq de yomb lool waaye nag wa man hawaa ilman wa laysa ya'malu bihi fa innahu himaarun yahmilu laan waaye nag képp ku làkk xam-xam yi nag waxuñ xam-xam kese da nga koy jëfe xam-xam bi boo ko làqee te jëfe woo koy ak mbaam mu ñu sëf ay téere yéen yam kon ñaari ñooñu ñu bàyyi xel ne ci li fondation ci li sos tabaxub yoon Sëriñ Tuubaa bi ci la bokk muy xam ak jëfe xam-xam sëriñ bi ni xam-xam nag ñaar la benn mënu ci ñàkk benn xam-xam bi xam-xamu zaahir lañ koy tudde bi jël xam-xamu baatin lañ koy tudde bu boobaa day leer ci biir bayt yi muy bëgg a wax ne Masaalikul Jinaan muy al ilmu inda al ulama yanqasim li zaahirin wa baatinin sirran ko tam xam-xam borom xam-xam bi ñu ko séddale dafa séddale ko ñaari cër muy xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin mu ni fa awalun bismi tafaquhin du'i wa saani anhum bi tasawufin wa'i mu ni bu njëkk bi te mooy xam-xamu zaahir bi moom la ñuy tudde fiq bu ñaareel bi moom la ñuy tudde xam-xamu tasawuf daa ci teg na ne summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qadin jala waaye nag nit ku ne nag boo jógee li nga war a jiital ci tarte bi toftale gi mooy xam-xamu fiq xam ni ngay jaamu yàlla xam ni ngay laabee xam ni ngay jullee xam ni ngay woore xam ni ngay nattee asaka xam ni ngay aji màkka yooyu nga xam ne mooy ponk yi fonde diine nit ki def buy jàng ne ko jëkk a xam ba noppi lu muy jàll fu mu jëmaan mu dafaa jëm waaye xam-xam boobu moom la ñu war a jiital loolu tamit summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala daal ni fa man ilaa ixlaal lawalin tama halaka fi dunya bi hukmil ulama képp koo xam ni bu njëkk bii sàggani na ko yàq na ko muy fiq dana al ko fii ci àdduna ci àtte borom xam-xam yi ndax fiq boo julliwut am lu ci war boo nanguwutu war am lu ci war boo nanguwutu joxe asaka am lu ci war moom ca saasa la ñuy seet la ca war ñu teg la ko nga teg ci bët fii daal ni waaye nag bu ma njëkkoon bis saani zal ixlaal yi koo xam ne bu ñaareel bi la yàq muy tasawuf moom
sunu maanaam zaahir ak baatin moom leer na wasaro zaahiral ismi wa baatinahu wala suñu borom wax na ngeen bàyyi li feeñ ci bàkkaar ak la ca nëbbu li feeñ ci bàkkaar moom la fiq di lijjanti la nëbbu ci bàkkaar yi moom la tasawuf di lijjanti kooku boo ko bàyyee mbirum sa diggante sa borom la waaye loolu tax mu ne wa man yakun bi saani zal ixlaali yahlik gadan bi hukmi sil jalaali koo xam ne bu ñaareel bii muy tasawuf moom la sàggane yàq ko nga xam ne def na kaw gi rafet na lool mi ngi julli mi ngi woor mi ngi nata asaka mi ngi jàng alxuraan ci kaw ñëpp di ko dégg waaye biir ba rëy la feese iñaan la feese njëstal la feese ak naafiq la feese yéem boppam la feese xeeb nit ñi la feese kooku ëllëg lay alko ndax fii amuñu ab atem waaye fekk li mu doon liggéey lépp dara baaxu ci la tax mu ni koo xam ne bu ñaareel bi la sàggane kooku ëllëg lay alko moo tax mu ni waman tafaqaha bila tasawufi wa zu tafassuqin sarihin faarif koo xam ni dafa fiqu te tasawufu wut te mooy xam-xamu zaahir bi nga jàpp ko di ko jëfi kaw ji te biir bi di kut ab kàccoor la wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu shanahu koo xam nag safaan bi la jël te mooy moom julliwut wóor waaye nag mi ngi jekk ba guddi mi ngi naafila mi ngi wérd mi ngi ñaan mi ngi concentré wu di bàyyi xel yàlla waaye jaarewu ko ci ligne bii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd kooku ab naafiq zindiq mooy koo xam li muy feeñal ci kaw bokk li muy nëbb ci biir naafiq lañ koy jàppe ba tey kooku dafay al ko ëllëg loolu mooy wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nuhu daal di nag wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allazi huqqa lahu an yuttaba ki boole nag fiq ak tasawuf nag mooy ki yayoo ñu topp ko daal di nag atte bi imam Malik moo ko génne yal na suñu borom dolli ay ngërëmam dolli ko yërmande ma yër ci benn fatawa yi Ibn Taymiya muy tafsir suratul Fatiha di wax ne ci laa gisee mu wax ne al-Hasanul Basri wax na ne sunu borom dafa wàcce téeméeri téere ak ñeent téeméeri téere yëpp xam-xam ba ci nekkoon dajal na ko ci ñeent téere yi mujj yi muy Tawreet ak Linjiil ak Sabuur ak Furqaan waaye xam-xam mu ñetti téere yooyu mu jëkk a tudd yëpp dajal na ko ci bu mujj bii muy Furqaan xam-xamu Furqaan bépp mu dajale ko ci al mufassal xam-xam mufassal bépp mu dajale ko ci al Fatiha xam-xam Fatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat yi mooy yan mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu wax ni xam-xam ñaari baat yi dajale na xam-xamu ñi jëkkoon ak ñi mujjoon Ibn Taymiya bi muy leeral mu wax ni xam-xamu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin moom la ñuy tuddee sharia ak xaqiqa ci maanaam fiqh ak tasawuf daal di wax ni waaye bu jëkk bi fiqh bi képp koo xam ne bàyyi na ko dafa wax ni koo xam ne dafa bàyyee ibaada sukkandiku rek ci istihaana kooku laa budda an yakuna maxluuban mënta ñàkk ñu not ko benn nag noonu zaahir not ko mbaa noonu baatin not ko waaye ibaada kese muy jaamu yàlla kese gu àndut ak istihaana àndut dimbandi ko yàlla ku ko def des na not moo xam sa notu noonu zaahir moo lay not wala sa noonu baatin mun nag koo xam ne dafa dem ci istihaana bi képp dimbali ko yàlla di ko dimbali ko waaye nag jaamu yàlla gi ñuy rëddi jaaru ca kooku ba tey moom na xam ni mën naa dem nag ba am ay kasu ne na mën naa dem bañ tàggatal ko jaww ji mën naa dem ba lépp lu mu bëgg am ko ci àddina waaye taxul mu garanté ndax la ta garantéwul mooy jaarul ci ligne bii ñu rëdd yent bi rëdd kooku mu war ca jaar te ligne boobu képp ci leen di mën a jaar am ak tax ak ëllëg loolu kon dafa dëppoo lool ak lii ñu doon jàng ci bayit yi sëriñ bi di wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan sëriñ bi di wax nag ne xam-xam nag yépp bokkuñ am na xam-xam bopp mën naa lor boroom xam-xam ba loolu mooy walaysa kullu ilmi naf'an saxtiwa du jaagee ne xam-xam yépp am njëriñ walaysa kullu ulama fi istiwa du jaagee ne boroom xam-xam yépp yëg ñoo yem ndax fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsir rabba am na ci xam-xam yi xam-xam boo xam ne wool ab xol di waral ak rëy di fàtteloo nit ki yàlla ndax xam-xam bi saa bu ko nit ki jëfewut ba mu dugg ci ay cëram ñu yar ko mu am sayxul murabbi bu ko yar ko ci yoonu yàlla yar ko ci taxi yi ñu ko doon jàngal mu woon ko ni ñu koy jëfe mu am ko ragal yàlla mu doon xutba mu nekk ci kanam mu di koy jës ak rëy la koy andil ak rëy mën na caa doxe xeeb ku ne ci àdduna ba xeeb ñoo xam ne sax duñu ay moroomam waaye fal ñu bëree bëri ñoo xam ne duñu ay moroomam loolu boobaa alkande lay andi loo tax mu ne wa hakaza fi l ulamaai qawmu jazaohum gadan rada walahum naka noonu am na ci borom xam-xam ñoo xam te
seenu pay ëllëg du dara lu weesu atkande aku yeddeel ci biir buntu boobu muy teqantal xam-xam yooyu yi nag di ko teqantal benn par benn daal di wax ne qultu fa laysa yanfa'u al-abda ulum yarumuha li hubbi mathin la yarim mu ni nit ki ay xam-xam du ko jariñ yoo xam ni daf koy sàkku ngir bëgg aw tagg wamtu bi mu koy daa ci teg ne wala la si yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli qalbin faaqili xam-xam ba ngay sàkku yit ngir soppee ko xoli nit ñi ak nu mën a demee rek moo xam xam-xamu diine la moo xam xam-xamu adduna la moo xam xam-xamu njabar bu fekkee da nga koo sàkku ngir soppi xel nit ñi képp dara yàlla tax ko jóg xam-xam boobu ba tey amul benn njëriñ wala la si yatlubuhu al insaanu li ajli an ya'budahu al aqraan xam-xam bi nga xam ni daf koy sàkku ngir bëgg ay moroom di ko jaamu it xam-xam boobu amul benn njëriñ bi mu demee ba ci mujj gën la wax ne bal naafi'u li ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima xam-xam bi am njëriñ daal mooy xam-xam bi nga xam ni jàngal na nit ki ay bi boppam mu xam ko ba tax mu yóbbu ko ci mën a muñ yóbbu ko ci tabe yóbbu ko ci dadu àddina yóbbu ko ci sàmmante yóbbu ko ci matale ko lëre daa ci teg ni xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal yàlla fa al ilmu ma aksaba xashyatan alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim xam-xam mooy bi la fàggul ak ragal yàlla waaye ragal yàlla googu di ku ci wéet lu mu mën a dajale ci ay xam-xam lu mu bari ab jaahil la ay riwaayaat rek la dajale daal di ne fa al ilmu laa bi kasrati riwaaya ndax xam-xam nekkul rek ci nett li yu bari lu ne nga xam ci dara nett li de loolu du xam-xam ne na bal innahu nuurun ma'a diraaya damay wax ni leer xam-xam lu wax ci bari la cay xam-xam mooy li la mën a teggiloo sa tànk foo ko tegoon te wuru faa tegu mbaa mu teg loola ko fa nga ko war a teg mooy bépp xam wax ji lu mu bari la cay jëriñ la cay xam-xam lañ cay jàpp xam-xam mooy li la def loolu baax mbaa mu bàyyi loola lu bon moo tax noonu sëriñ bi waxee am na benn xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñett ñi ñuy jëkk a lakk ci safara ëllëg ñetti nit a ngi ñoo xam ne ñooy jëkk a lakk ñooy jëkk a tàbbi safara ëllëg ku jëkk ki dafa jàng xam-xam ku ñaareel ki dafa amoon alal tabe di ko joxe ku ñetteel ki dafa doonoon koo xam ne da doon jihaad bañ rey ko ñu ko rey ci biir jihaad ñu ne ko loolu nu maan rek mu ne ki doon jàng xam-xam boo ko suñu borom laajee loo jëf mu ne ko def dama jàng sa xam-xam bi ngir sa jëmm jëfe ko ngir sa jëmm suñu borom da ko naan da ngay fen malaaka yi ne ko da ngay fen ba ngay sàkku xam-xam dangaa bëggoon ñu ne déw fi dàq jàng te loolu wax xeesoon na ko ci àdduna loolu yi moo ci sab cër ak safara kuy ci des dafa amoon alal ju bari di ko joxe suñu borom laaj ko noo def ak sa alal mu ne ko dama faa nekkoon damaa wutoon alal di ko financé ci sa yoon ngir sa jëmm yàlla ne ko fen nga malaaka yi ni ko fen nga ba ngay financé ba ngay dépensé alal ja dangaa bëggoon ñu ni diwoo fi gën a tabe te loolee waxee son na ko ci àdduna kon loolee moo ciy sëb cër aca safara ku ñetteel ki ñu laaj ko mu ne man ko dama doon xeex ci sa yoon bi ñu rey ma yow suñu borom mu ni ko déedéet da ngay fen malaaka yi ni ko da ngay fen ba ngay xeex dangaa bëggoon ñu ni diwoo fi gën a jàmbaare te waxee son na ko ci àdduna kon loolee moo ci sëb cër aca safara mel ni kon hadis boobu jëf ju selu te mooy njëstal lay lijjanti di xam le ni képp koo xam ne mi ngi jëfe njëstal la muy def ak lu mu nuru lu kawe rek du mujj fenn ëllëg te nit ki bu ku jëful lu ko tabal àjjana rek lu ko tabal safara lay jëf moo tax laaj nañ alxakimu Tirmisi dañ koo laaj ci téere boobu ñu tudd aadaabul muridin ni ko léegi suñu borom dafa wax ci alxuraan ni inna akramakum indallahi atqaakum waaw ki nga xamante ni dafa ragal yàlla te amul xam-xam kon mooy gën boroom xam-xam bu bari bi ragalul yàlla mu ne leen boroom xam-xam bu bari boobu ngeen di tudd naan dafa bari xam-xam te ragalul yàlla nit ki bu ragalul yàlla du boroom xam-xam kooku kuñ yan ay sëf dong mu la ndax suñu borom wax na ci alquran ni masalul lazina xummilu tawreeta summa lam yaxmiluha ka masalil xemeeri yaxmilu asfara moo tax alxakimu Tirmisi bi mu jàngee ba toll ci ñaar fukki ak juróom dafa dem Màkka def mu jaawara ak kaaba gi di julli di woo jaxasu ba daanaka jaxasu ñëpp dañ ko mujj bàyyi muy tëju ngir lam doon jàng mu mën koo dund pour yëg ko loolu ci fondation yi tasawuf di fondé ak nitam ba defal ko ci la bokk Hakimu Tirmisi moo xam leen koo kii ngeen jàppal borom xam du borom xam-xam mi ngi mel ni ñi suñu borom di wax ci alxuraan ni ñi suñ borom yanoon tawreet te yenu wuñu ko mu yaxudi ñoog mbaam mu sëf ay téere ñooyam moo tax Sëriñ Tuubaa dénkoon na borom daaru ci ay jamono loolu benn bis la ma ko sëriñ soxna bu net li ni ma bayit yooyu borom daaru sëñ Ibra Faati la ko sëñ bi bindaloon ni ko kun
kaatiman li durri wal buusa booy sàkku xam-xam na nga nëbbu lor na nga nëbbu la naqari kon da nga am di nga jublu da nga kawe sag maas yaa mutaallim waaye lam ci teg mooy waxsal ilaaha na nga ragal yàlla li diinihi mutaxaafisan na nga am ragal yàlla tey wattu diini ji is laa yanaalul ilma aasim mujrim ndax xam-xam kat mooy kat buy tooñ du ko am naa il kawaaciba wal qawaaniya waatasil in tadnu minha min radan laa taslamu ni ko na nga sori jóge jigéen ñi jonga ma yéen nga leen sori na nga sori jànq ci xale yi jigéen na nga leen sori ndax boo leen jegee doo mucc loolu am dénkaan la boo xam ni gépp ko ni bu toll ci sàkku xam-xam rek mu ngi lay dénk ak ragal yàlla ak moytu boo demee ba ci mujj nag la ne ko laa tashtari dunya bi uxra ya fata rikkiwaay bul jënde mukk adduna alaxira man baa nuuran bi du jaa fa sa yendam ndax ak leer de ku ko jaay jënde ko ak lëndam danga ko réccu de sëriñ bi leeral xam-xam boo jógee ba di ko sàkku noo ko war a toftalee ban moo ci gën mu ne la afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi boo jógee bay sàkku xam-xam nag xam-xam bi gën ci xam-xam mooy tawxiid ngay jëkke am fexe ba xam ne ñuy wéetale yàlla baatu laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon woo ci nit ñi léegi nag détails yañ ca détaillé baat yëpp mu dul xam-xamu tawxiid nga jàng ko xam ko Sëriñ Tuubaa jàngale na ko njàngale mu leer ci téeram yooyu tasawudu saxaar ak tasawudu subaan ak mawaahibul xuddus la ñuy wax nag ay xam-xam tawxiidu ashari yo tawxiid diog di loolu daanaka amut du lu am tawxiid wéetal yàlla képp lay tekk mooy nga gëm ni yàlla rek kay buur ci sa xol wax ko ci sa làmmiñ fas ko loolu affaire problème pas-pas la kenn moomu ko du ashari yo moomu ko kenn moomu ko waaye tawxiid lay tekki nga jàng tawxiid boobu mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi tawxiid boobu sëriñ bi bari na lu muy répété ñaar fukki melo yi nga xam ni achaira yi dañ koy indi ci melo yàlla yi waaye nag waxuñ ni mooy melo yëpp dàquñ it ya ca des waaye duñu wax ni mooy fondation melo yi ñooy ndeyi melo yi al wujoodu mooy amuk yàlla wal qidamu ni mosu fee ñàkk al baqaaw mooy day des ba faaw mu xaalafat mooy bokkut ak kenn nirawut ak kenn alxiyaam bi ne su may ku doyloo boppam la ajabawul jëm ci kenn al waxdaaniya mooy ku wéet la yàlla nit nirowu ko ci jëmm nirowu ko ci jëf nirowu ko ci aw melo kenn nirowu ko dara maam ñaar fukki melo yooyu am it xudra iraada ilmu xayaat samu kalam basar yàlla ko am kattan la ko am iraada la amul namel la maanaam du nature rek comme ni ko tubaab yi waxee jékki-jékki rek naan nature moo koy nangam déedéet nature te li muy def te tëyu ko yàlla xam-xam la am kattan amul nameel am xam di dund bu tàmbali wut fenn te du yam fenn kuy amul dégg la day gis di wax léegi nag ak juróom-ñaar yi ci xarawaat muy yàlla murid xaadir la murid aalim la xayyi la samii la basiir la mutakallim la ñaar fukki melo yooyu dañuy faral di jàngale ni la mooy ndey fondation yi tawxiid yi boo ko jëlee beneen melo bu ñëwaat day tabaxo ci kawam moo tax bu ñuy jàngal tawxiid daanaka loolu lañ lay junj ndax yonent bi laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah la jàngale woon ñoom tam ñu détaillé la laa ilaaha illallaah li nga ci war a jàpp li ci war a leeral Muhammadun rasuulullaah it ñu leeral la ya ca war a dugg ci ay détail kon xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid ginnaaw ba xam-xamu tafsir ginnaaw ba xadis ginnaaw ba xam-xamu fiq nga doon cee teg nag jumtukaay yi nga xam ni da lay dimbale ci nga mën a dégg alxuraan ak xadis te mooy naxwu ak xarut ak bayaan ak làkku arab waaye nag day aaje nga jihaad ak sa bakkan jihaad ak seytaan ndax daa bokk ci pexe seytaan la wax dox gi mu dox diggante taalibe yi ak sàkku xam-xam murid bi bëgg a jëm ci yàlla ba noppi nangoo sàkku xam-xam rek noonu loolu pexey seytaane la wa min makaa'idil la'iini ayda axzaahu baaqin lii yudiimu fayda saddul muridina ani taalum daal ni bokk na ci pexey seytaane yàlla na ko yàlla gàcceel dox gi mu dox diggante dàkku gi mu dàkku murid yi mooy ñu jubloo àgg ci yàlla di sàkk ngërëmul yàlla mu dox seen diggante ak sàkku xam-xam rek loolu la wax ni pexey seytaane naka noonu sëriñ bi xër gim xëroon ci xam-xam
dina feeñ ci lii mu wax sëñ Basiru ne ko fan yi damaa toogoon damaa mokkaloon téere sànga muy benn téere naawu ci jamono ya may jàng fan yi ma toog di seet ba xam mokkalat naa ko déet waaye bu ma ko seetee mu fekk mel na meloon sëñ Basiru moom li ko ci yéem mooy sëriñ bi jamono boobu mu koy wax naa ko damaa toog di seet ba xam mokkalat naa ko déet nee na booba kër ji ni mu baree mbooloo yu bari yu bokkul ñii dañuy ñaanlu si ñii di laaj si masala yi fekk ay borom xam-xam lañ ñii doon ay umaraaw ñii doon ñuy sàkku si ndimbal te du jaxase benn aajo ak morom ja te it li muy génnee ci mbind ni lii ci fukki fan yi la ko bind fukki nit a ko war a mën a bind ci weer ñoo xam ne seen xel mënu fendi mu ne dem boole woon ba noppi nag di ko wax ne ko damaa toogoon di fàttaliku téeram naaw bu ma jàngoon mokkaloon ko di fàttaliku ba xam mokkalat naa ko mu déet mun loolu daal moom yéem na ko ne laa ma jot ko waaye loolu lépp ni ab junj la bu muy junj ak joxañ bu muy joxañ ci bëgg nit ñi fonk xam-xam ak marxala boo mën a toll martaba bu mën a toll nga di ko fonk am na kenn ci borom xam kuy wax ni iza aradta dunya fa alayka bil ilm wa iza aradta al axira fa alayka bil ilm wa iza aradtahuma maan fa alayka bil ilm mooy bu fekkee adduna nga bëgg wutil xam-xam bu fekkee bëgg nga alaxira wutil xam-xam boo leen bëgg ñu ñaar ñëpp wutil xam-xam borom xam-xam yi xëroon lool ci xam-xam ba àgg ci waxuma la sax kii jàng si di leen jox dara waaye ñoom da leen di jaral di jox xale bi lum jàpp ngir mu mën a jàng Abu Hanifa ak Abu Yusuf al Qaadi seenu xisa la feeñ na ci Abu Yusuf dafa teel a topp Abu Hanifa ca ba muy doon tut tànk di jàng si bëgg xam-xam lool Abu Hanifa it teel a am ci moom yaakaar lool ngir mbooloo muy jàng ma dina ñoo xam ni da ngay am ci ñoom yaakaar waaye fekk bàyyi mit dafa doon ak faqir amut lu mu jàpp ba tax na lam ko daan soññ moom mooy dem ci jaba bu xëyee am lu mu liggéeyee am lu fa génne mu ñëw andi ko ci kër gi mu jàpp ne loolu moo gën xam-xam bii muy dem di ko jàngi ba benn bis Abu Hanifa yedd ko ci tardement yi muy tardé mu xam ne ko ni ko sama bàyyi moom may tardé ñëw ngir day bëgg may dem ci jaba mu woolu bàyyam ba mu ñëw mu ni ko xale bi lu mën a am par bés mu ni ko bu xëyoon dina am nangam mu ni ko loolu yi waralul naa la ko del ñëw ma di la ko jox te nga bàyyi ko mu jàng noonu la Abu Yusuf jànge ba ginnaaw bu fa Abu Hanifa jógee mook kenn ñoom ñaar ñoo toogee jotaay Abu Hanifa ñoo ko wutu ci xam-xam kon ñoom bëgg nañ xam-xam ba àgg ci attana financé seen xaalis ngir gone yi jàng am na borom xam boo wax ne al ilmu yarfa'u ba dem woykat boo wax ne xam-xam dafay yëkkati néeg boo xam ne amutub kano amutoon benn fondation waaye nag ak réer it mën naa màbbu néeg bu teddoon bu amoon talanga ak réer mën na ko yàqal am ku dikk ni kun ibna man shi'ta waktasib adaba mooy doonal doomi ku la neex te nga sàkku ji xam-xam yughnika mahmuduhu anil adabi anil nasabi léegi li ngay amee ci xam-xamu adab dana la doy wala saw askan ñu di ko xam ak foo bokk daa ci teg ni nit ki kat mooy ki wax ni mën a diw waaye du caagee ni kii wax ni sama baay moo doon nangam ak nangam kon jëkkanteeg xam-xam ndax yonent bi daa wax ne bokk na ci mandarga yi bis penc jël gu ñuy jël xam-xam te buñ koy jël waxutoon dañ koy jël ci di ko noccee ci xoole nit ñu koy fàtte waaye day rey boroom xam-xam yi ba ay jaahil des fi buñ leen laajee ñu tontu réeral seen bopp réeral ñi leen di topp sàkku xam-xam it amul benn aas boo xam ne dina ci toll ba ni weesu naa ko fu nit toll rek war naa jóg aas boobu mu toll mu sàkku ci xam-xam ndax dund ëllëg yemul fenn te dund bu yemul fenn mu ne su ko jënd lu yam fenn kon fu di ko sàkku boobu muy mën a ñàkk rek moo ci gën ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko xam-xam bi dikkal am na ñeen fukki at ñu bari ci ñi toppoon ci ginnaawam ci jamono yooyu ñi ko jëkk ay mag lañ ñii ay moromam lañ ñii tuuti la leen mage te teewul biñ fi daat ñu jógee ay borom xam-xam lañ te yonente bi ginnaaw bu nu boogi ñëwee ñaar fukki at ñett la fi dundaat kon manees na ne xam-xam as boo mën a toll rek war nga ci am na soo boo tàmbalee foofa jàngee ko xam-xam ndax yonente bi ci 40 ans la tàmbalee jàng xamoo ko ku yàlla tàmbalee jàng sa noqaree ko filaat na sax benn borom xam bu ñuy wax Xesuddin Ibn Abdusalaam dañoo wax ni bi muy wéet di féeti ci xam-xamu diine boobu am juróom fukki at ginnaaw bu mu amee 50 ans la wéet jëm ci wéet di jàng xam-xamu diine wax nañ ni bi mu fiy jógee juróom-ñett fukki at yu tegal tuuti la am te dégg na sultaan ulama bi mu fi daat na jógee
kon loolu mooy aas boo mën a toll rek def ko muy sa aasu tàmbali xam-xam bu fekkee tàmbali woo woon foo mën a toll mel ni koy doog a tàmbali di wéy ndax xam-xam amutu yamukaay te suñu borom dafa wax ne wa maa uutiitu mina al-ilmi illaa qaliilan tuuti laa leen ci jox te tuuti loolu nag ngir nga am ci tuuti sax yombut. Xasan ibnu Ali da daan wax ni xamalal nit ñi li nga xam te xam lu lañ xam kon boobaa da nga xereñ li nga xamoon da nga xamit loo xamutoon. xam-xam nag Sëriñ Tuubaa wax na ne moo gën jëf waaye di ab fondation moo gën jëf te mooy ab fondation loolu bu ñu ko doon leeral li ñuy wax ni boo taxawoon boo fanaanee woon a gëstu masalam fiq te yàlla képp tax yéen ji sell képp tax kee fanaanee naafila te yéen ji sell képp tax yaa ko gën le lu ngeen def ndax li nga jàng mën nga koo jàngal junni nit ñi te ko jariñoo te moom téeméer raaka yu mu jot ci guddi gi boo ko xasee def mu yem ci moom mën naa am fa lay yem kon loolu tax ñun la xam-xam moo gën jëf maanaam moo ëpp doole ndax lim njariñ ñi daa gën a yaatu daane waaye nag meññeetum xam-xam yi nag mi ngi nekk ci nga jëfe ko kon nag nañ ko boole loolu mooy al ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fakun sal jami waaye nag meññeetum xam-xam it nag mooy nga jëfe ko kon nga boole xam-xam ak jëfe Sëriñ Tuubaa ku ñuy jàngee si waaram dañ ci jàng ni dafa waxoon ni koo xam ne njàngum kese moo lay defandi woon demal nga seete foo jàngi koo xam ne li ma bëgg nga bëgg ñëwal toogal ñu bari yóbbu ko ci jàpp ni mel ne day woyofal xam-xam waaye fekk woyofalut xam-xam buñ jëfewut la doon tere xam-xam bu deeful jëfe moo tax mu bëgg doon jàngal xam-xam ak jëfe te loolu jël nañ ci Ibnu Mas'ud mu wax ni nun dañ daan def fukki aay yuñ jàng yu ne dañuy taxaw ba jëm ko mokkal jëm a dégg maanaa yi jëm ko jëfe doo ko jàll moo tax ba ñuy jàng ñun dañoo jàngoon xam-xam jàngaale jëfe ko loolu di nag ba léegi nii mooy yoon wi yàlla na suñu borom defal ak dégg defal na ak topp defal na ak jariñu defal na tawfiix defal na ndimbal nangul na mboolem liggéey yi làqal nu ko fu yàq yëggul asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.